salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala académie mbokk yi seetaan Xarala académie tey suñu rubrique weekend apps dañ ci ñëw ak ay application yoo xamante ni dañoo am solo ñu daal di leen di tànnal 10 application yoo xamante ni téléphone bu nekk da ci war a nekk mu nekk ay application yan yi dañ lay may nga mën a jàng langue boobu comme anglais français wala arabe wala yeneen langue yi yeneen application yi dañ lay may comme question boo am boo ko bëggee laaj bëgg ñu tontu la ci tontu bu gaaw application yi la koy may am na application yoo xamante ni tamit pour ay conférence la conférence yi nga xam ne am fu ne ci àdduna boo ko bëggee seetaan gratuite noonu ngay def am yoo xamante ni pour ay cours en ligne la voilà léegi ñu njëkk yi nga xamante ni dañ lay may nga jàng langue boo bëgg yooyu bis njëkk mooy Duolingo mu nekk application boo xamante ni bu am doole ci côté langue boo bëgg mën nga ci jàng léegi boo duggee da ngay sélectionner langue bi nga bëgg comme yow day laaj ban langue ngay wax nga wax langue bi ngay wax tamit ban langue nga bëgg a jàng comme par exemple bu nekkee da nga bëgg a jàng anglais mën nga ko def nga wax anglais laa bëgg a jàng maa ngi wax français comme boo bëgg a jàng allemand suédois français espagnol voilà langue boo bëgg rek mën nga koo jàng comme gis nga lay wax 111000 learner 111000 learner ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jàng espagnol bu dee français tamit gis nga. bi mooy suñ première application suñ deuxième application mi ngi leen learn 50 languages. mu ni apprendre 50 langues voilà lii boo bëggee léegi connecté wu mi ngi nii boo duggee rek dalay wax nga ne sélectionner langue bi nga bëgg jàng do it ensure in through sound file for changing the language voilà ok ñëw si yes léegi yow bu nekkee première dalay la I want to learn ban langue nga bëgg jàng nga ne espagnol I speak bu dee anglais ngay wax nga ne anglais bu dee français tamit mën nga tànn fii bu dee arabe tamit mën nga tànn fii nii voilà troisième application bi mi ngi nii Monday bi tamit application la boo xamante ni dalay may nga mën a jàng langue boo bëgg ci àdduna bi te tamit moom chaque jour dalay jox 8 mots yi tamit bul neex nga koy passé ndax yow imagine léegi chaque jour ngay jàng 8 mots yoo xamante ni yu bees la ci benn langue balaa moom mat ay 2 mois sax yow xanaa langue boobu da nga ci maîtriser lu bëree bëri mi ngi nii boo duggee nii ay def dalay laaj langue bi ngay wax ak ban langue nga bëgg a jàng mi ngi nii. léegi buñ paree application yooyu di la jox nga mën a jàng langue yi am na yeneen application comme bii nii bii pour ay conférence la ku ne xam na TEDx ak conférence yi nga xam ne dañ koy amal ci àdduna bi comme fii nii want to great at something comme man dama bëgg fort ci dara am na tamit nii yenn saa yi gis ay conférence ay Steve Jobs ay Bill Gates ak ñi nga xamante ni ay conférenciers yu mag lañ ci àdduna bi voilà comme gi gis nga xaw China is changing the future of shopping mu nekk ay conférence yoo xamante ni yu am solo la conférence tamit bu lu neexee mën nga koo déglu comme boo bañee seetaan vidéo mën nga ko déglu wala tamit daal koy enregistrer sa machine wala sa téléphone heure boo amee temps rek daal koy déglu. benn application mi ngi tudd wiki-how comme Wikipédia ku ne xam nag mu nekk site bu siiw site bu gën a mag daanaka ci àdduna bi comme tamit comme loolu la wiki-how bii moom da ngay ñëw rek nga laaj li nga bëgg. comme boo ñëwoon fii yi nga ni comment voilà boo bindee comment rek dañ la indil comment yi fi nekk yëpp gis nga comment gis nga how to comment on Facebook gis nga mu ne naka ngay commentaire ci Facebook lépp dala koy jàng loo bëgg rek yow mën nga ñëw fii nga di laaj benn question ñu indil la réponse bi. benn application bi tamit tudd Quora tamit comme wiki-how la mais moo gën a riche wiki-how bi. parce que bii ay kii ñoo fi nekk ay professionnel ak ay chef d'entreprise ak ñoo xamante ni ay ingénieur ñëpp dañ fi nekk fii tamit boo ñëwee boo bëggee laaj benn question mën nga laaj fii gis nga boo xoolee saa ngi gis fi question yi am solo comme fii gis nga ay question yu am solo ñu ngi fii nii bul neexee tamit yow boo bëggee laaj mën nga ñëw fii demander nga daal di laaj question bi nga bëgg laaj gis nga mii nii. am na tamit yeneen application comme Udemy ku ne xam na ko bokk nañ moo nekk daal site marché en ligne bi nga xamante ni moo ëpp doole ci ku bëgg a jàng en ligne Udemy nag cours yëpp nekkul gratuit mais boo bëggee am ay cours gratuit tamit mën nga recherche ci internet bi comme Udemy mi ngi nii boo duggee cours gis nga ay cours yu bëri fi nekk HTML web développement gis nga cours yu bëri cours boo bëgg rek boo duggee dañ ko fi gis nga yeneen cours yaa ngi nii loo bëgg rek mën nga recherche tamit fii benn cours comme par exemple bu dee ay langage ñi développement personnel xam nga loo bëgg rek mën nga recherche fii nii. benn application bi moom mi ngi tudd Riwaq
Rework tamit application boo xamante ni ay cours en ligne la moom tamit day jox ay cours en ligne mais tamit bi en arabe la waaw comme yi ñu doon wane sànq français la arabe mais bii moom waaw bii moom boo xoolee bi en arabe la quoi. benn application bi tamit tudd Idrak tamit site la tamit boo xamante ni day jox ay cours en ligne English conversation mais bii tamit si arabe la ak si anglais. yeneen ñaari application yi tamit bokk nañ ci yi gën a am solo tamit ci koo xamante ni tamit day def comme programmation ak développement yu dem ni ko noonu solo leen ku ne xam na ko ndax defoon nañ si benn vidéo moom tamit gis nga am na ay cours yu bëri yoo xamante ni mu ngi fi moom ay cours yu bëree fi nekk gis nga boo ñëwee fii nii boo bësee fii rek di nga gis cours yi fi nekk yu bëri voilà comme par exemple xoola fii nii am na ay Python SQL JavaScript ak tamit cours boo bëgg léegi nag moom li tax mu am solo moom dalay may tamit comme nga mën a di pratiquer wala li ngay jàng comme tey Python boo bëggoon pratiquer mën nga ñëw bind fii rek boo bindee rek mu daal di ñëw. ak tamit beneen application bu mujj tey comme tamit solo leen la muy decoder mooy pour boo bëggee di appliquer li nga jàng ci programmation ak ci développement mën nga ñëw fii nii comme sign no skip voilà léegi yow gis nga léegi decoder mi ngi nii mën nga sélectionner langage bi nga soxla comme par exemple boobu langage yi nekk fii yëpp bul neex mën nga sélectionner comme HTML boo sélectionner mi ngi nii léegi boo bindee sa code fii ba pare rek mën nga bës fii boo bësee mi ngi nii bindal na li nga bind fii nii. mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax ba beneen weekend ci yeneen application merci.